أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokki lislaam yi ginnaaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. tomb bi nag bi nu bëgg a waxtaane mooy lu jëm ci miraas ni ñu koy defee ci sunu jamono ji ak jafe-jafe yi ci am yenn yi jóge ci ñiy séddale ñi nga xam ne ñooy miraas ak wala famille yi nga xam ne wala njaboot yi nga xam ne ñoo siq miraas mi ñoom la ñuy miraasal. mu mel ne li waral miraas mooy aji dee ji dafa dem bàyyi ginnaawam bàyyi fi alal ñu war koo miraas war ko séddale ñi nga xam ne ñoo ci am àq ñëpp way doon yëpp. mu mel ne alal jooju mu fi bàyyi bu fekkee pàggu téef bu lew la kasbul xalaal la sunu borom dana ko ci bindal tuyaaba ju baree bari. lim amoon yéene ci def ko te yàlla dogal defu ko lépp sunu borom dana ko mottali yéeneem jooju. waaye bu fekkee moom aji dee ji alal jim fi bàyyi ngir ñu dond ko su fekkee kasbul xaraam la pàggu téef bi lewut alal jooju mu fi bàyyi njabootam bu ñu ko miraasee séddale leen ko bu ñu ko lekkee dafay yàq seen pas-pas. ñoom ñëpp ku ci mën a jëfandiku day yàq sa pas-pas ëllëg ba boo jullee yàlla du ko nangu boo wooree yàlla du ko nangu doo mën a def genn jaamu yàlla gu yàlla nangu. loolu it lu garaaw a garaaw la moo tax pàggu téef yi mat di sàllal lool kadalika moom mi nga xam ne moo liggéey alal ji bàyyi ko fi su fekkee ci pàggu téef bu lew lu ko liggéeyee waaye ñim ko bàyyee dañu koy fowee di ci caaxaan di ci mooy yàlla bakkar boobu it dana ci jot wàllam ndax mooy cosaanu lépp moom bu duloo nag bàyyee gim leen kooku fi bàyyeel duñ ca mën a mooy yàlla. kon nit loolu lu yéeme la moo tax njaboot li ñu ko war a fàggul mooy yar leen yarub lislaam bu baax mu gën fàggul leen alal ju bari. mu mel ne miraas borom bi subhanahu wa taala daa bokk ci mu tëg ko mimma ta'umu bihi balwa li ulama yu di wax am na ci masail yoo xam ne seen bàkkaar dafay matale loolu miraas bokk na ci. ndaxte borom bi subhanahu wa taala dafa wax inna alladina yaakuluuna amwaal alyataama zulman innama yaakuluuna fi butunihim naara wa sayaslawna saira. ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ci tooñaange ne leen wóor ne ña ngay lekk lu bon te seeni biir ëllëg sawara rek a koy ca sawara rek lañ koy sendal lañ koy jaaral faw ñu tabbi sawara. kon mu mel ne loolu tëkku la boo xam ne néewaana fu ko borom bi subhanahu wa taala di tëkkoo. kon bokk ci yi nga xam ne yu danger la yu bari danger la ba tax ulama yu daan ko moytandiku. ulama yu daan nañu wax bu njëkk ne képp ku bëgg xuus ci lëggum sawara na ngay miraas buntu maama ki mbokkam miraas moo xam ne maam daf caa bokk. loolu lépp li taxoon daan ko wax mooy lu jafe-jafe la. dañu ne Seydina Omar daana wax ne juróom-ñaar fukki masala yoo xam ne dafa jëm ci maam atte na ko waaye amul mënta dogu ci ne lii mu atte ndax noonu la demee dëgg-dëgg nga xam ne ci mavan ne ci njort rek la ko teg. kon muy lu doy waar muy lu jara njàng mu xóot rawatina sunu jamono ji ni mu doxe léegi nga xam ne bariwaa na miraas yoo xam ne ba tey jii ba ñu ko miraaseeg léegi coow guddi coow bëccëg te la ko waral du dara lu may bakkan képp ko waral ak ñàkk tënku ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy sharia. bariwaa na ñoo xam ne lan la jël seen miraas mën naa jóge léeg-léeg ci miraaskat bi ñàkk xam dëgg-dëgg nan la ñuy miraase waaye léeg-léeg it la ci ëpp mën naa jóge ci njaboot gi ci famille bi ñenn jóg ci jaxase miraas mi léeg-léeg wala ku jënd koo xam ne dafay taaw wala mu bokk ci njaboot gi
ba ñuy jaay mu nangoo jënd te yorul njëg waaye ñu def ko bor ci kawam bor ba nag fay ko te ko ticc waaw bari woon na miraas yoo xam ne miraas nañ ko miraasaat ko tebbiwaat ko la ko waral mooy ka jënd dafa mënta fay wala dikk kër waajur nga tabax fa peen boo xam ne wóor na ne le fii nga ko tabax bu sa waajur faatu woon tey mënoo jënd fi nga tabax yow bu ñuy jaay mënoo jënd fi nga tabax waaye na nga fexe ba tabax rek ba am fa dara ëllëg faaw bu ñuy seddale sa wàll foofa luy feete su ko defee aq yi nga xam ne say rakk ñi ngi la koy topp fas yéene woo koo fay bari na lool ci miraas léegi bari na koo xam ne bu ñu miraasee ba dem ne ko yaa moom sàngam ak sàngam waaye war nga rembourser jigéen ñi jox leen nangam ak nangam wala say rakk dafay jàpp ne moom yëf yi jeex na rek bu ñu demee miraas borub miraas moom deesu ko fay borub miraas deesu ko fay kon loolu tamit njuumte lu rëy la ak ji nga xam ne danañ ko toppante yomal xiyam ba ca gën a diis bokk na ca mooy borub miraas kon mu mel ne lu ñu war a jàngaat la njàng mu xóot fi mu toll lu ñu war a sonne la tamit kadalika waaye ni ñu koy dunde fi mu toll doy na war lool kon coow yu baree bari lay jur ak dikk fekk peen bi nga xam ne lii la jël miraas li ci ëpp léeg-léeg aji dem ji peen bi bu tabaxoon ba fi kenn ci doom yi ñëw tabax ca kaw am lëj lay indi ëllëg ndax su fekkee peen bi ci suuf gi mënoo ko moom wala bokkoo ci ñu ko moom la nga tabax ci kaw da nga koy perte da nga koy ñàkk saa yoo xamee ne bu ñu la ko féetalee doo mën a delloo wala yu mel noonu la nga tabax ci kaw la ci gën nit ki bu ko moomul buy tabax dafa war a wuti pakk miraas yi nga xam ne miraas nañ ko ba pare tey fi mu toll nii muy yu baree bari yoo xam ne benn ci jàllagut ndax la ko tere jàll mooy ñenn fas yéene bu ñoo fay ña lépp du ñu fay bokk génn kër gi ndax amuñu fuñ jëm te yoruñu lu ñu mën a bere si bopp nga xam ne nit ki dafay faatu wàcc fi benn doom bu góor ak benn doom bu jigéen miraaskat bi xëy si ñëw mu wàcc fi lu mat téeméeri million mu seddale ko góor ñaar jigéen comme ni ko borom bi waxee ci surat Nisaa seddale ko góor ñaar jigéen benn ci waxtu wu gàtt daal di jóg su ko defee ñu xool dërëm ya maanaam lam ca war a am pourcentage ba buñ ko joxee muy xaalis bu bare loolu ku koy lekk yaa ngi lekk riba yaa ngi lekk lu bon dëgg la jataay ba nga fa def temps ba nga fa def warees na la ko fay temps ba nga fa def ci dagg sa yitte warees na la ko fay waaye wërta toll noonu ñu gis am ñoo xam ne li ñu ciy gañe léeg-léeg nit dana dond ba pare sax miraaskat yi ëppale ko fuuf te loolu ku ne xam ne xel mu rafet nangu ko waaw bal bu dul lislaam sax xel mu rafet nangu ko kon nit ñi nañu delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala delluwaat ci téeréem bi dellu ci sunna su Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngale woon te am yërmande ci yu bare bari te ragal yàlla ndax bari na ci lu lëj loo xam ne lëjut bakkan da ko lal moo tax du lijjanti ku mu ko ba yomal xiyam kon te bari na ci àq yoo xam ne ëllëg lay feeñ jaam bi day taxaw li ñuy wax muflis nga xam ne dañuy saisir nit ki li mu amoon ci jaamu yàlla lépp ñu fay ko jum mu jàkkaarloog moom azakam doxog mbokkam lépp def ci lu baax lépp ñu jóoral ko yomal xiyam waaye borom àq yi ñëw di jël seeni àq ba bu xoolee dootu dese dara ba pare borom àq yi seen àq du jeex su ko defee ñoom ñu jël seeni bàkkaar di ko sëf waliyaadu billah bu muy dox ci kaw siraat dafay dengi bu mujj daanu ci kàmb gi waliyaadu billah yooyu moo tax ak yooyu mata settantal bu baax a baax nit ki nay xool digganteem ak boromam ci kaw ki ñu dénk mu war a taxawu miraas mi waaye ñi ko séq tamit nañu ragal yàlla te rafetal waaw ndax alali àdduna dara jëru cee ñaawoo kon loola lu mata bàyyi xel la kon li koy lëjal lu ci bare bari ñu ngi tege ci bakkan waaye tegewu ci xam-xam tegewu ci ak tamit léeg-léeg miraas ko bam leer nañ
nit dikk ba koo lëjal tax mu dugal ci ay wax ngir ñu tas ko mbaa ñu yóbbu ko ci yoonu réew mi ni yoonu te loolu xam ngeen ne jullit bi bu ko defee miraas ñi ci waroon am aq ñu ci bare bari ñàkk seeni aq kooku na ko wóor ne ëllëg loolu lépp ay aq la yoo xam ne koy topp ci kanamu borom bi subhanahu wa taala nit ñi ne ñu doon ragal borom bi moom ñi nga xam ne miraas ñor buñ ko ñor tax mu jàngaleel ko fi mu toll mooy xam-xam bi nga xam ne bi gën a néew ci bu ko defee ku mel ne Abdullah ibnu Abbas ñu ko gën koo xam ci xibrul umma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko ñaanan allahuma faqihu fi diin wa allimhu ta'wila sun borom yàlla nañ ko déggloo diine te xamal ko ta'wilu Qur'an mooy tafsiru Qur'an kon moom ci masala awlu ak lu mel ne lu mel ne ndey yaay ci boppam dana doon sulus su fa doom nekkut mbaa mbokk yi limuwuñ moom d'accordut ci loolu même yaay kenn waru koo xañ foofu xujbul xerm nuqsaan maanaam yiiru ko wàññi d'accordut foofu d'accordut ci awlu tamit kadalik mooy compo li ñuy wax compo mooy bu ñu séddalee am ñoo xam ne jotuñu seen cër maanaam amuñu ñu dëppaat compal leen ba keroog seenub cër di mat yooyu yëpp d'accord ci woon am na ci masala yoo xam ne d'accord ci waaye dama bëgg wax ne yu néew a néew la nu wuute ci miraas la wuuteeg jumhur tamit kadalika daa juróomi masala ñeent la wuuteeg ñoom li ci des lépp da cee dëppoog ñoom kon miraas sunu borom subhanahu wa taala moo ko séddaleel boppam moo tax nit ki cër buñ ko sédd mu war koo sant yàlla bari waa na ko ñu sédd cër bu ndaw boo xam ne kër baayam amu ca dara mu génn wuti fu mu dëkk diir bu gàtt mboolem ñim seqaloon miraas moomu raw leen la ko waral mooy nangu dogal bi yàlla ndax ku jóg génn ci kër boo jógee ngir sàkku foo dëkk sun borom ardullahi wasia sun borom dana la may pàkk bu yaatu boo mën a dëkk kon jullit bi bu xasee nangu dogal bi yàlla rek sun borom moo ko gàddul wërsëgam moo ko gàddul léppam kon loola liñ ciy wax rek mooy jullit bi na gëm yàlla te xam ne sun borom a ko yor nangu dogal bi yàlla miraas li koy lëjë ko defee lëj mi li koy indi lu ci baree bari ñu bari dañ koy teg ci bakkan ba mooy dikk fekk pàkk boo xam ne moomoo ko sa way juro ko moom nga bokk ko ak say rakk nga jël pen teg ko fa te li nga teg bâtiment bi wóor na ne la yow bu ñu doon miraas mënoo am lu ni toll te fi nga taxaw man ngaa dogu ci ne bu sa way jur wàccoon mënoo jënd kon danga koy bàyyi noonu rek ngir ëllëg xas nga fi tabax bâtiment ba pare te tabaxaloo ko sa way jur sa bopp nga ko tabaxal bu doon nag danga koo tabaxal sa way jur ngir bu fi jógee nga ne man kat sama bàyyi laa doon tabaxal waaw kon bâtiment bi moom banaa ko nañu xool lépp waaye ñu ci bari duñ def noonu dañuy tabaxal seen bopp te fa ñu tabax waruñu faa tabax loolu mooy gën a indi lëj mi am ci miraas léeg-léeg su ko defee miraaskat yi bu ñu ñëwee war a miraas faw dañ koy moomale loola maanaam fa mu tabax bâtiment am dañ naan ko léegi yow lañ ko féetale léegi nag da ngay joxe nangam ak nangam waaw su ko defee loola ñu bind ko comme bor xam ne moom wër na ko ne yoru ko waaye da koy jéem a engagé comme bor te bari nit ñoo xam ne yaakaaruñ ne danañ mën a fay su ko defee nag ñol jet am ca kër ga coow li nangam ak nangam jàpp nañ ne ñoo moom kër gi léegi comme que miraas nañ bañ jënd waaye fayeguñ loolu nag dafay jur coow yu bari ci miraas yi fi mu toll bari waa na miraas moom miraas ba pare ñu woowaat la ne la ka leboon ba tey nanguwut a fay coow la ne kur ñooña nee nañ ñu miraasaloon ba pare nee nañ dañ leen di miraas mi dañ koy miraasaat wala
kër gi duñ ko génn coow la ni ko léegi bari na ci miraas yi lool loo xam ne da ngay miraas ñu woowaat la kon miraas dañ ko war a njàng mu wér ndax wax naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa soññee ci ñu jàng ko taallamul faraida wa allimuha annas jàng leen xam-xamu miraas jàngal ko nit ñi ndax fa inni imruun maqbudun wa inna al ilm sa yuqbadu wa tadharu alfitna xatta yaxtalifa al ithnaani fi lfaridati wala yajidaani man yafsil baynahuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na jàng leen xam-xamu miraas te jàngal ko nit ñi ndax man dama fiy jóg te xam-xam des na ko fi jële jamono ji nga xam ne fitna day feeñ da ngay gis ñaari nit ñoo xam ne dañuy wuute ci benn masala miraas wala masala diine bu mu mën a doon te duñu gis ku leen ko mën a teqantal ñaari ña wuute duñ gis ku leen mën a leeral jamono danañ dem ba toll foofa mu mel ne xam-xamu miraas ni mu tumurankee ci sunu jamono ji loola tamit daf koy tegtale ñi ci dugg te mënuñu ko ak ñi nga xam ne am moo leen ci dugal bari na ci gàñ ñi ñoo xam ne am moo leen ci dugal dañuy wër di topp ñuy faatule bu nit faatoo ci bërëb ñuy comaytu di dugg ak génn diw du ngeen leeral ginnaawam kañ la ñuy leeral ginnaawam loolu lépp lañ ci jublu du dara lu may bu ñuy leeral ginnaaw ñoom bokk ci ña koy leeral bokk ci ña koy miraas ngir man ci am mos dara loolu lépp it lu doy waar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis boo xam ne ibnu Mas'ud ko solo mu ne man qataa mirathan faradahu llahu qataa allahu mirathahu min aljanna kon loolu nag li mu ci jublu mooy ñi nga xam ne dañuy miraas ci loo xam ne tegewul ci yoon maanaam bañ koo jaarale ci yoon ñi nga xam ne dañuy njortu ne dañuy fitnawu ci njort mooy réere xam-xamu miraas ba pare di ko def loolu dara gënu ko doy waar dégg nga di dog ay cër di joxe te la ngay joxe xamoo ca dara kon lu mat a bàyyi xel la war nañoo delluwaat bu baax a baax ci njàngalem alquran delluwaat bu baax a baax ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye du càgganti ne nu mu la neexee rek noonu nga koy defee ngir fàggu ca loo am seetatoo ki dem seetatoo yàlla ragal yàlla dafa néew lool léegi ci nit ñi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bariwaana miraas moo xam ne fi mu toll ba léegi dañu ko taxawal wala kër goo xam ne kenn du ko mën a miraas ndax kenn du ko mën a miraas mooy bañ ko waree miraas ba aji moom ji ba mu faatoo ñu war koo miraasuñ ko dañoo dëkk rek di dem di bokk di dëkk njaboot gi di gën di yokk ñuy bokk di dëkk ba ay doom ak i sët juddoo fa kër gi day mujj lëj boo ko doon miraas la ngay man mooy jaay ko def ko xaalis rek bu boobaa dana yomb miraas waaye ci bari duñ ko nangu la ñuy bëgg mooy nañ fi mën a am lum néew doonte ñaari néeg la kenn nañ fi te bu boobaa dafay gën a indi ay coow gën a indi am lëj gën a indi yu mel noonu kii miraas tamit war na ci boppam moom balay tàmbali mu diisoog njaboot gi lu ci am solo la nga wax ak ñoom su boobaa danañ xam aji dem ji kan la yoreel bor ak kan moo ko yoreel bor bor bu mu bind wax ak dëkkandoo yi wax ak ñim xamanteel ñëpp diir bu gàtt door koo tàmbalee miraas te bañ a yeexa miraas bari waana miraas moo xam ne ay nit bokk nañ ci ñu bari ñu war ko miraas laata ñu koy miraas ñooña yàlla di leen moom ñuy faatu benn te duñu jot seen aq loola tamit ak tooñ lay niru kon nit ki bu fi jógee la ñu war a def mooy jël ci alal ja waajal ko ci lu ko denc maunatu tajhiza suñu ko defee ba pare lañ ca war a teg mooy toppatoo ginnaawam ndénkaan yi buñ ko génnee ba pare lañ ca war a def mooy toppatoo ginnaawam xool ñi mu ameel ak ñi ko ameel ak ñi mu ameel dajale loolu lépp jéem a toog jéem ko miiraas benn yoon te teg ko ci dëgg teg ko ci yoon teg ko ci xam-xam ba pare teg ko ci lu wóor waaw teg ko ci lu wóor léeg-léeg nga gis nit di fi dem ba tollu yenn at yi daal di bind ay këyit pour wane ne sama alal kat miraasal naa sama bopp laata ma fiy jóge am na genn góor gu ñu ko mas a def ne sama kër gi séddale naa ku ñeenti bâtiment fi ne soxna su nekk jox naa la benn bâtiment yaag sa njaboot am ñeenti soxna daal di bind këyit jox
diw bind kayit jox diw bind kayit jox diw loolu di ay témoin te ba mu koy def dara jotu ko yàlla dogal diir bu gàtt rek ay weer mu wàcc loola tamit dëgg la defar sa ginnaaw la defar sa ginnaaw nit ki bu ko manee moo gën bala mu fi jóge su ko defee lam waxoon lépp boobaa loolu la ñuy wéyal bu miraas ka di ñëwee dara du ca tebbi ko insha allahu taala kon nit am na ci ñoo xam ne ñoo war a jàppale seeni njaboot ci defar seen kër waaye am na ci ñoo xam ne na ma yàlla baal ñoo tas seeni kër bala ñu fay jóge ñu koy tas ba pare jóge fi coow la nag bu ko defee sawara sa door a tàkk ak seen ginnaaw loolu nag la muy tekki mooy ñàkk organiser ak dund ab jullit day organiser ak dundam da koy teg ci ni ko lislaam bëgge organiser ak dundam defar ginnaawam ba mu rafet bala mu fee jóge kon comme que dem mënta ñàkk loolu kon lu mat a bàyyi xel la di wane ne borom bi subhanahu wa taala daal da cee dogu lool ci ndénkaane yi waaye da cee dogu lool ci xuppe wax naa ko nee na mimma ta'ummu bihil balwa bokk na ci masaayil yi yàlla gën a xuppe ci ku ko def musiba mu rëy ngi lay xaar ku ca jalgati wala ku ca tooñ bokk na ci loola miraas ci la bokk ak yu bare kon foofu la ñuy tënkee kàddu yi di wax ne lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala lu ci dëng ci matadik doomu aadama la waaye in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib jërë ngeen jëf